الذي في كل سار وفي سفر حماني على ماهر مع الحبس والسفر. amati mbégte ak kontaante bu baax a baax mbokk yi ni ñu koy defee ak yéen boobu ba léegi di leen toppal lépp loo xamante ni rek événement la ci màggal gi mu di actualité waaye démb ak léegi lépp loo xamante ni rek mu ngi ci màggal gi ump leen tey nag ñu seet si waat ki nga xamante ni moo di Tawfekh Mbaye ni ma koy baaxoo di ko def at mu jot lendemain màggal di woote fii nga xamante ni moo di ci pencum jannatul maxwa di ci bëggal ñi nga xamante ni ñoo di ay soppey Cheikh Béthio Mame Bambi tey nag mu waayeeti loo xamante ni defati loo xamante ni sénégalais yëpp kontaan nañ ci li nga xamante ne noonu la daan bëggale man bàyyi ko rek mu nuyu ñi nga xamante ni ñoo di mbokk internet yi. jërëjëfati Serigne Saliou maa ngi leen di ziare di leen bëggee ziar mbokk taalibe yëpp te di leen ñaanal jàmm di ñaan màggal gii nu màggal ci jàmm yàlla nañ ko fekke waat déwén ñun ñëpp te buñ ko fekkee yàlla nañ ci mën dara ci barkeb Serigne Saliou Mbacké waaw. ni nga koy defee at mu jot tey nga ñëw baaxantal soppey fan say am di jàmm bi ñëpp wuy si waat la lan nga yëg tey. mais xanaa santaat rek ndax lépp Serigne bi la. lépp Cheikh Béthio jàmm Serigne Saliou Mbacké la ndax man awma dayob di woo kenn mu mën maa wuy si waaye turu ki may woote moo tax dañ ne booy xeex ci doole yi jàmbur rawatina muy borom doole nu la neex mën nga kaa dóore te ñun ci doole yi Serigne Béthio la ñuy dox di su ma nee Serigne Béthio mooy Serigne Saliou Mbacké ci la ñuy woon nit ñi ci lañ ñu wuy si waaye ci lañ leen bégal ba nu bég ci kàttanam waaw. mbooloo mi nga xamante ne ñoo wut si ki nga xamante ne tey mooy Tawfekh Mbaye. waaw mooy taalibey Serigne Saliou yi rek mooy cantaakoon yi mooy ñi bëgg Serigne bi du ma ni samay soppe ndax Serigne Saliou lañ bëgg moo tax ñu bëgg ma mooy soppee Serigne Saliou yi waaw. mooy soppee Serigne Saliou yi nga bëggal leen comme ni nga xamante ne noonu nga koy defee at mu ne waaye aussi ñu gis loo xamante ne saa su ne Sénégalais yëpp da nga koy ne boo wootee mu woote muy ki nga xamante ne moo di sa frère Mouhamed Niang tey ñu gis raqam ànd ak yow ci li nga xamante ne moo di ci biir cant bi wayandoo ak yow mu woote nga woote loolu lu mu def ci yow ak lan nga ciy wax li nga xamante ne aussi ñoo di soppe. waaw li ma ci wax mooy adduna amul solo te ñoo bokk lépp li ma wax ni nañu yéenante nanu jàppante xam ni bur yàlla yaatu na kenn mënu cee xatal sa morom ba yàqal ko tey woote na man woote naa ñi koy bége wuy ji nañ ko ñi may bége wuy si nañ ma ay mbokkam wuy si nañ ma loolu ak cant la ci man waaw. ñi nga xamante ne dañuy wax concurrence bi nga xamante ne mooy am seen diggante concurrence boobu lan nga ci wax. man de concurrence uma kenn kuy way Serigne Saliou man daal li ma nekk mooy di liggéey di bégal samay soppe lu ma mën a def ngir ñu bég danaa ko def ak lu mën a doon nag waaye awma jotu di concurrence ak kenn bu concurrence amul sama diggante sax ak moom naa ci lu muy rus ndax tey gis nga ay rakkam soxna Aysa ma koy bége ci teew gi mu teew soxna Bambi ñoom ñëpp ñëw nañ soutenir ma te lu ma woote noonu la ñuy def dañuy déggante ak man di waxtaan ak man di ma dolli ndax ñoom dañoo xam way mën ko soxna Aysa bi ma génnee sama way daf maa woo félicité ma ni ma nag gis naa ni fi mu ne yokkat nga ci way loolu ku soxor mënu ko ku iñaan mënu ko xam na ni kam bokkal di magam man jàppalu ma ko dara ndax nit du xam ni kii daa jàppal magam dara mu retourné di ànd ak moom ñi jaxasoog man te di ma fréquenté ñëpp xam nañ ni man sama xol bii lu dul sëriñ bi newu ci lu dul yéene ñi ma séqal jàmm newu ci aw ma sax jot gi te loolu lu ñuy gën a dem incha allahu rabbi dina gën a leer du jar commentaire bu bari lu koy wane mooy jëf yi ak kanam yi ak liggéey bi incha allahu rabbi. concurrent amul mais ni ko ñu bëri gisee ne ñàkk jiboo amul ba ñu ngi leen di jéem a jiboole. waaw loolu yëpp am na waaye man bëggatuma sax di wax ci loolu lu bari ndax ñun Serigne Saliou rek la ñu doyloo man Cheikh Béthio rek laa mënoon a ñàkk wala Cheikh Béthio mel ni ku ma tuutal ma yëg ko waaye keneen ku def loola ku dul moom yëguma ko man damaa wax ni Serigne Béthio bu ñëpp nee waaw te neewuloo waaw Serigne bi sàllaaw du tax ma bég ci bu ñëpp nee déet te neewuloo déet nañ maa si naan déet du tax ma mer ci man loolu yitteelu ma concurrence ma kenn xulowu ma kenn juboo naa ñëpp tàllal naa ñëpp loxo di baal ñëpp àq di baalu ñëpp àq.
ñenn ñi ne Tawfekh woote tey Mouhamed woote tey ñu dem ba ci biir digg bi 4 heures programme Mouhamed ñaa yàqu gars yi ne musique daa am ci biir. soo ndey gars yi ne nañ musique bi jàpp na tey. looy wax ni daa yàqu loolu am de. man yëguma ko sax nga man ña fa nekkoon ñëpp si Tawfekh lañ mujjee ñëwaat. gis nga loolu lañ wax. waaw maa ngi sant ndax gis naa fi wax dëgg fa yàlla ku ci mel ni Mora di kenn ci moom nga xam ne moo yor ay kontam ñëw na ànd ak ànd ak mbégte boo gisee ni mu ñëwee sax da ngay xam ne ku bëgg lu baax gis naa fi jaxate gis naa fi ñu bari ñoo xam ne wax dëgg fa yàlla ci groupe am lañ bokk waaye ñooñu du question groupe bu Mouhamed lañ bokk wala groupe bu Tawfekh ñooñu Serigne Saliou lañ bëgg fu ñu ko dégg dem fa fu ñu ko yëg dem fa mais mystique moom man bañ naa ko ba du ma sax laal yooyu man kurus rek laa yor di wér di ñaan yàlla di ñaan yàlla waaw. li may tëjee ak yow mooy li nga xamante ne aussi soppee bëgg nañ ko di ko xaar di la ko laaj ndax loolu dina am muy sa duo ak soxna Aïcha. non loolu léegi la loolu yàggatul niñ ko defee léegi ci kaw podium bi ñu ngi waajal loo xam ne incha allah danañ ko génne clip ko adduna sépp jot si ndax ñoom ñoo bokk lépp yaayam suma yaay la mënumaa gis te ay ronxañam waddul awma fayam moo tax sama di yëg soxna Aïcha na ko ñëpp xaar na ko ñëpp xaar na ko ñëpp xaar danan diwoo loo xam ni nañu yàlla may wér ak fekk ak tan du ma ci xuus lu bari waaye sànq maa ngi woon ci bi nga may laaj programme bu yàqu ma ni la gis nga sama mbubb mii nga sol waaw mii ma sol amat naa fi yeneen mbubb yu ma waroon sol yéeg ci kaw seen bi waaye man bu ma xasee bay way Serigne Saliou waaw sama yaram day tàng ba maa ni gars yi wàccuma di solo waat yëguma sax li xew fii ci biir kër gi bay yëg li xew feneen waaw secret bi lan la at mu jot nga def loo xamante ne day carton la ren album bi ñëw te teguwaat ci kaw nekk au top. secret bi de mooy ki ñuy way rek bala ngaa xamul ni secret bi kenn rek la ma xëy way keneen ku bokkut ak ki may way baa ma xëy jël Malick mii naan dama koy way di taggi maamam su boobaa waxuma la carton waaye fa ngay jaare kenn dootu la dégg kenn dootu la dégg. kon secret bi moom sëriñ bi la waaw kontaan nañ bu baax a baax Tawfekh xam nañ ne fi mu ne nii sonn nga am na yeneen yitte yu lay xaar yan kàddu rek ngay tàggatoo ñi nga xamante ne. mais kàddu yu mujj yi moom yéen laa ko jox yéen presse bi ndax ñun ak yéen benn lañu ñaareel ba yéenay jàllale suñuy mbir ñuy jàllale seeni mbir moo tax sotti ci la ak def ci may sant nag kenn ci man wallaay sa frère la. suma mag sama lépp yar ma tetti ma ànd ak man di ma dolli wallaay lancim sama album bii Serigne Mountakha Bassir bi biñ ko génnee nga xam ni man démb yàgg feek ma koy wan ni salange yi bare ginnaaw yàlla lépp moom mii la Malick Touré. Malick moo déglu way ba mu jeex ni ma daggal parti nangam ñu publier ko bi mu génnee àdduna sépp safoo ko di xalaatam bu rafet sama Sorano bi gis ngeen lim ci daj te day ànd ak man buñ ma joxoon téeméeri million amut dara lu mu ci tëg bëtam barke alxuraanul karim daa gore. da nga koy bëgg a jox sax mun la teel li nga yor dolli la maa ngi koy ñaanal nag Serigne Saliou Mbacke fayal na ko amiin. ndax ñun amuñu fayam soutenir nañu jàppale nañu téye nañu sant gi may sant presse bi maa ngi koy teg ci loxoom awma seen fay saa ma wootee ngeen ñëw te du dara lu ma leen di jox fu ngeen ma gis yëkkati ma te du dara lu ma leen defal mais yàlla na sëriñ bi defal ma ngor defal may teraanga ba man it li ma leen yéene ndax man fi ne bu ma sañoon fa ma dajeeg yéen dama leen di teral teraanga ju bari xaj na nag mën gi demeegu noonu waaye xool baa ngi fi te yéen a jàngi ci te dana am jërëjëf incha allah ñu koy الذي في كل سار وفي سفر